ma ji teranga ju jara wax ensemble ko sim bi ma sol ni tay tay ni worna yalla yonent bi ton fek moko jënd jox moko ndeysan bi wow moko jënd jox mako té dafa na ma ñëwal ma ñëw mu defal ma surprise kiko indi bim koy jox nako ay meno xana boy ku ci amo taxone nga may forcer ni non non c'est pas vrai mais grand est ce que xam nga ensemble ñaar la jar ton nako non mais xana ku ci adit jox rek mu sol ma dalé sol ba paré mu né fatina dali waji talat auto bi lim wéré dali kéro gis nga bimay génn kër ton sec gëdo na sol costume nak quoi mais bima solé costume bi premier jour bi di jaar buntu palais de la république limay wax du ay café. Il faisait ay 20h et quelques temps yoy Idriss Seck mo fi nek ñaari gendarme ñoma dakh di ne ma monsieur le premier ministre s'il vous plaît vous avez pas besoin de garde corps non ay kafa parce que nénañu kutia ak idi dañu am ay trait de ressemblance donc bi lolu amé ma dadi xolat costume bi xalat ton Seck mo ne ma ngi sa wax sol nak lom valeur mais dama koy remercier bu baax ndax ton ku baax la wax deug yalla li mo meuna témoigner ci mom dal moy wonama fekk na ko tamit wax deug yalla waxtu du ko raw ndax lo ñew kërëm bu heure bi joté dina wax ay ci lañu julli waaw ak lu mu do xana nga nek ci benen diina bo xamne bokku la mom diine mais wax deug yalla man dem na makka ba ñew waye bima ñibisé lama doon farantal julli bari wul sax waye bama ñewé kërëm bokku na ci rabi joon julli donc benn diine mom ñuy wax nonu amna ci mom yéewon na amna ci mom makoy gëreum nak diko sante bu baaxa baax ndax li mu def tay dajal ay mbokam dajal ay artistes du ci melni liko seun waxe ak bayili ay comédiens tay mënon nañ wax né ay yenen artistes ñofi nek ak yenen ay musiciens ñofi nek war ay producteurs kiso fi ben producteur kiso fi tala jaj ak kiso fi kenet mais ay nit yo xamné ñuko djégé ño xamné da len sop ñoñu sopant ak mom ñofi tok tay li nak ya ko jar motax say mbok ñofi motax say xarit ñofi te cion yo 1 heure de temps wala 2 heures de temps doyul ci yow cion c'est que li nga def ci musique sénégalaise dafa reuy yak say morom da ngay nen yuxu ba xalé yi daalé top sen ginaaw ñew may ñaan nak jeunesse bi nga xamni ñu top Cion Seck nañu rafetal art bi degeural ko ni Cion Seck defé tay Sénégal ñep bëgg ko tay duo amna ak Cion Seck ak rappeur yi duo amna Cion Seck ak rappeur yi nga xamni ñu ngi sogo jog yenen artiste nañu yaatal bunti ak comédien yoy mu na am suba man dal gëreem na Cion Seck bëgg na tay deug na lol ndax kepsi bi ni wax deug yalla fune wara ñu fa te elal ndjay bi sama grand frère la moma yar normalement buñ ma woy dama wara ñew fi mais xam nga rek man sama dama am ay rab yo xamne waaw ton dal moma jaral ma dal ñew nanguna lolou te duma ci dañ ndax ton ku bax la te nak ensemble costume bu la ko nit joxe xol costume bi non cameraman bi gënal costume bi xamane li du ay costume xiss ma bacc